amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. waaw sëñ Bara maa ngi lay nuyu di la ziar man damaa jàpp ne bu fekkee nit da nga koy défendre politiquement da ngay ñëw nga argumenter ay qualité am wax programme am yéen les serviteurs yéen mérité wu leen sax ñuy wax ci yéen. parce que yéen ay seul homme politique yéen am leader politique bu nga xam ne amul sax programme yow mënoo maa wax ñaari baat ci programme Pape Djibril Fall en politique parce que amu ko amul sax discours amul sax argument benn argument la am Cheikh Omar Diagne fu mu wax tey balaa bu mu wax ak Malick sax tudd na ko ci waaw Cheikh Omar Diagne dama ko parce que jàpp na ne mën na politique yee loolu mën na nekk di wax loolu ba xam ne murid yi après dañuy ñëw ranger wu ci ginnaawam. ndax contre Cheikh Omar Diagne loolu c'est faux yéen homme politique bu amul discours tey lii dama bëgguma koon a wax mais wax na ak Mouhalim ba jeexal waxut benn yoon ci mbiru Sénégal lu nga xam ne yéene la ci am wala taxawaay la ci am wala programme la ci am pour sénégalais amul benn bu mu ko ci wax mosul toog ci conférence de presse yi kii wax ko yu sàmm sa kàddu yi mu toog amul dama ne affaire Bougane politique la dama ne Cheikh Omar Diagne dama ne yoonu murit dama ne sëñ Touba laa gëm dama ne man taalib sëñ ma ne loolu ça ne marchera pas waa ji wax leen ko mu dem uti argument uti discours bu yaakaar ne mën na nax sénégalais ci affaire émotion nii ak jooy yu bëri nax na boppam dóor na loxoom ci ëkk. naan ma ay da ngeen ragal Macky Sall ñun Macky Sall nekk fi ak ay police am gendarmerie am justice am léppam ñu dugg ci caayam. jaxase ko exilé ko yóbbu ko Maroc teg ko fa ngeen def ko tête de liste ñu interdit ko réew mi du fi teg tànkam ngeen da ngeen ko ragal waaye arrêté sa yow arrêté Macky Sall yéen da ngeen ko ragal yow yaa koy wax moom du ko wax moom xam na ñun ñooy ñan ñun ba muy nekk fii yor lépp yor appareil d'état yor lépp ci lañ ko jaxase dugg ci caayam jëflanteeg moom li ñuy jëflanteeg moom alors tey nga ñëw naan ma da ngeen ragal Macky Sall mu ñuy saf ah arrêté ut leen discours argument ngeen argumenté ngeen défendre seen leader politique yi argumentalement ngeen bàyyi seen yëfi caaxaan yi ngeen nekk amu leen benn argument nit du wax ba ngeen controversé li mu wax indi ko ci ay argument teg démontré ko pièce par pièce comme ñun niñ ko def wala point par point parce que capable leen ci mën koo def parce que leader yi ngeen àndal capable luñ ci mën leen koo jàngal capable luñ ci mën leen cee tàggat loolu mooy dëgg amul kenn ci yéen kuy ñëw fii teg mbir ñu def dugal benn information nga teg ko point par point jàngat ko point par point kenn capable ci yéen def ko parce que loolu ngeen doon ci seen ay leader parce que liir bu nekk la mu nàmp lay lay gàll loolu mooy dëgg alors arrêté waay mooy wax nga naan Pape Djibril Fall dafa nekk ci yoon Pape Djibril Fall yoonam jeex na bu yàgg carrière politique am jeex na bu yàgg man maa la ko wax fii dencal li ma la wax c'est fini pour moom yow Pape Djibril Fall munoo wax ne Pape Djibril Fall cadre bii laa gis tey moo demoon ci la maanaam serviteur foo gisee ñu ne am na serviteur buy wax ci télé Pape Djibril Fall la te ba mu jeex programme du ko am ay wax yu incohérent rek lay wax ak mer ak jooy lii rek la boole waa ji lii mooy talent Pape Djibril Fall wax ba say sadit dox di niñ ko waxee di néewi di fudd di tàllu ak ay jooy. C'est ça le parcours de Pape Djibril Fall lii mooy parcours am waaw loolu mooy parcours am waaw compétence am loolu mooy compétence am benn compétence la Pape Djibril Fall am mooy jooy ak victimiser wu ak di jéem a naan day jéem a teg murid di diil naan parce que moom sëñ Touba la gëm nangam moo tax bàyyi leen discours yooyu ngeen di politique man damaa bëgg sëñ Touba moo tax kon ku bëggul sëñ Touba dama lay combattre loolu mën na ñàkk ci terrain politique bi indi leen seen argument ngeen am courage Pape Djibril Fall amul courage politique loolu mooy dëgg il faut mu am courage politique te bàyyi di jéem a làq discours am ci affaire sëriñ ak tarixa wax leen ko dëgg sëñ bi wax leen ko dëgg yow benn compétence nga am mooy discours boo koy def jooy mooy booy wax di mer wax ba say sat di doxali den loolu yow benn compétence boobu nga am nga bëgg ñëw fii naan ñu Pape Djibril Fall dafa nekk ci yoonam Pape Djibril Fall ba mu duggee ci mbooy mi kenn xamul kañ la moo la ko gën a xam xanaa gisoo ko temps yii gisoo Pape Djibril Fall léegi dafa changé complètement da koy xool sa xam ne kii nekkul boo xamee nit rek yàgg koo xamoon ko bu njëkk xool leen ko dem leen ngeen xoolaat image am yi mu nekkoon TFM nga xam ne boobu dafa nekk en l'aise stable
xool leen ko ak image taye bi ndeysaan ma leen di wax sax comprendre leen ko billaay wàcc xaw ma nag lan la xaw ma dafa frustré wu xol bee dem ba commencé koo ñeeb xaw ma dafa am lu ko métti moo xam waaye Pape Djibril Fall ba woon dem leen ngeen xool image am yi ngeen ñëwaat di xool yu tey yi dafa am écart bu baax a baax waaw alors ngeen bëgg ñu nekk fii di ñu fàtt ak Pape Djibril Fall kii jën xanaa ñun ñoo koy may bës sax di wax ci moom ñun patriotes yi nga xam ne ñun xam nga dañoo baax naan may patati patata Pape Djibril Fall la tekk ku mëntu gagné sa bureau de vote ngeen ñëw fii naan ñu ngeen mooy avenir Sénégal mu naan moo demee xale bi ne ma Pape yaay suñu dernière chance waa léegi xale yooyu mu nekkoon seen dernière chance moom ana ñooñ fu ñu nekkoon wala ñooñ xanaa ay jinne lañu woon te dem nañ ñun fu ñu nekkoon ba ci élection présidentielle yi wote luñ ko woon lii ku ko wax moom say wax lii